comprendre nga nee naa ko su jógee paa yi jóg maire yi jóg xale yu ndaw yi sax jóg liir yi nàmp sax dañuy jóg ndax Alioune Seye moo ko liggéey li ma koy ñaanal yàlla defal ko jàmm te musal ko cet ak làmmiñ ba dimanche samedi ak jàmm yàlla may ñu ndam lu sedd guy arène nationale ak nii jege ñu dañuy dox dem arène nationale li may ñaan yàlla xale yi Guédiawaye gépp nañ génn di ñaan yàlla autorité ñu génn ñu jàppale Alioune Seye 2 Lat Diop ministre des sports mention spéciale ñëw na vraiment ñoo ngi koy gërëm di ko sant di woo Aliou Sall di woo Ahmed Aïdara Néné Tall vraiment ndax ñun amuñu lu Guédiawaye la ñuy tiitaroo ba pare di woo juróom fukki ASC ak ñett yi nekk Guédiawaye ñuy waaj a def lu rëy ne leen dañuy sargal Lirou Diane biir Guédiawaye le 23 décembre juróom fukki ASC yi nekk Guédiawaye ñoo nar a def loolu le 23 décembre fële ca stade Ndiarème barke Serigne Bamba juróom fukki ASC ak ñett yi nekk biir Guédiawaye ñoo nar a def loolu le 23 décembre xale yi nga xam ne Guédiawaye rek moo leen ñor lenn ñoru leen lu dul Guédiawaye ñu jël parrain bi jox ko Lat Diop ministre des sports kon nag seen bis boobu yàlla na ci yàlla def jàmm talaak yaa jàmm Alioune Seye 2 ñëpp ko war a taxaw maa ngi woo Aziz Ndiaye pour mu ñëw jàppale ko te dina ñëw Kor Ndiak maa ngi koy woo dina ñëw sama rakk ji Youssou Ndoye international basketteur maa ngi koy woo mu jàppale taalibe sëñ Babacar maam góor yombul maa ngi koy woo at Guèye Ndiaye ñëpp at sama waa ji Mbaye Diop borom Italie borom France borom Touba maa ngi woo ñëpp ñu jàpp Alioune Seye at moo Ndiaye directeur ndax man Alioune Seye daa am fu ma teg damaa bëgg ñu jàppale heure bi war na fekk mu dépassé ku fi champion Alioune Seye bëri na ak yow barki Serigne Saliou Mbacke ku fi champion biir Guédiawaye Alioune Seye bëri na ak yow maa ngi woo ñoom Bam Mama Moussa Fall Andaw ñëpp Guédiawaye gépp lañ génn jàppale Alioune Seye dooleel ko jàppale ko ci saayir ak ci baat ndax dafa nekk xale bu yaru incha allah waaw maa tey gis nañu fan yii yëpp ñëpp di la laajte. ñëpp di la xaar. alors tey yan kàddu ngay indi ci Siteu li nga xam ne jot na koo wax ci diggante ak Balla Gaye numéro 2 nee na Balla Gaye numéro 2 moo ko waxoon boo daanee Lac de Guiers loolu aw ma lu ma ciy wax léegi soo leen bëggee lu leer ci loolu après ndax fii loolu du waxu fii dañoo jëm ci bis li ma ci xam dafa bari li ma ci war a wax bari waaw li ma war a wax ci loolu dafa bari li ma ci xam bari Lac de Guiers ñoo ngi koy félicité yàlla na ko ndam li jik te encourage Siteu li ngay wax nii li ma ci xam dafa bari moo tax du waxu fii ndax dañoo jëm ci bis muy bisu Alioune Seye bi ndax dafa maa ñor li ma ci war a wax après dinaa ci wax ndax li ma ci xam dafa bari. non xam nga déggoo li ma la wax li ma ci war a wax laa dafa bari ci loolu ndax li ma ci xam dafa bari waaw non dinaa ci wax non ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay Balla Gaye ak Lac de Guiers Gouye Gui ak Sa Thiès ak Eumeu Sène Junior ak Alioune Seye ñëpp ñoo bokk ndey ba Guédiawaye kenn mënu koo xar seytaane yu jóge ci àll ba ñëw bëgg a tas Guédiawaye loolu mënut a nekk maa ci jël sama matuwaay ba mu mat sëkk déggoo la du waxu tey loolu après laa ci wax. dañuy duul ku la ko wax day duul loolu amul ku la wax loolu day duul Guédiawaye benn bopp la kenn mënu koo xar ña déggoo li ma wax li ma ci war a wax dafa bari Guédiawaye kenn mënu koo tas ku xam ne la tas ba kat bul may ma yëngu loo duñu dal de te ñaanuñu yàlla mu dal ñu li leen dal ñoom ñaanuñu yàlla mu dal may la Guédiawaye kenn mënu koo tas barke Serigne Fallou Mbacke man maa la wax lii billahi jaral na sama bakkan bii kenn mënu koo tas déggul wax ñi bokkul ndeyu Guédiawaye di kattan ndayam a ñëw ba nga jax sa ndeyu Guédiawaye ñëpp laay kat seen ndey après muy waaj bés bu rëy bés boo xamante ne ay mbokkam yëpp ñu ngi ci war a ànd ak moom quand même lan nga koy wax ci bés bi nga xamante ne moom la jëm ak ki muy dajeel de toute façon ki muy dajeel mbër la mbër bu mu respecté la mais ñi nga ñaanal yàlla suñu borom may Alioune Seye 2 ndam waaw loolu mooy l'essentiel bi parce que ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. boo man conseil boo koy jox ci bés bi mu jëm. Alioune Seye waaw jom fula ngor fayda rek na woon fa woon ñun bu ñu amee ngor am fula am fayda jëlee nañ ko ci moom parce que moo ñu koy soññu moo ñu koy ñaax kon dañ naan loolu da koy rootal rek dolli ko ci rek waaw. saa yaa ngi waaj bés bu rëy muy sa combat ak Eumeu Sène jamono ji askan yëpp moom la ñu waxtaan. non kii laay wax bàyyi ma ci Alioune Seye rek maa ngi ci Alioune Seye waaw maa ngi jégalu nag mais ñu ngi ñaan yàlla. c'est bon gars
moom Alioune Seye 2 Mayo